asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal wax di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen ñëwaatal ci gént jant bi moom it bokk na ci gént yoo xam ne gént yuy tegtale ak kawe la ak yëkkati ko ak daraja ci àdduna wala daraja ci yàlla te mu bari mbokk yi léeg-léeg luñ koy gént jant bi nag ci gént ci alamul misaal mën nay tegtale xalifa mën nay tegtale kilifa mën nay tegtale njiit mën nay tegtale waliyu mën nay tegtale it doom ju baax mën nay tegtale borom jamono mën nay tegtale it xol bu wuri masalan ku gént jant bi sox mooy mu dugg feeñatut loolu mag ñi daanañ ko tegtale ñaare borom jamono juy génn àddina comme ni mën a ko jàngate woon léegi rek mën nay tegtale it kilifa mën naa tegtale it waajur wala borom wilaaya mooy gént jant bi sox li ñuy tudde éclipse nag masalan ni ko wolof te waxee jàpp nag jant bi te boobu weer bi ak jant bi day daje rek mu muur ko loolu mën naa tegtale ci ku ko gént lëndëm xol wala kilifa gu nekk ci jafe-jafe wala jaaxle bu tee nag dafa daj dëkk bépp loolu naqar wuy xew la maanaam xew naqar ñaari jigéen ju ëmb nag bu fekkee dafa gént gis jant bi ci néegam loolu mën nañ koy junju kilifa maanaam doom joo xam ne kilifa lay doon ci àddina wala muy borom cër ci yàlla ndax niñ ko xamee rek bari na gént bari na luy ñëw loo xam ne suñu borom dala koy misaal moo xam nga xam tekki gi moo xam xamoo ko waaye daal dina la ko misaal ci li nga yor ñaare ku gént jant bi mel ni lu lay sujootal loolu ñaare kuy liggéey tur yàlla dana koy faral di ko dal dana tegtal it borom cër ci yàlla bu fekkee nag koo xam ne masalan day xëccoo lu mel ni place wala marché bu mu bëgg a gañe wala yu mel noonu wala daan déposé na dara bëgg cee jot bu fekkee dafa gént gis jant bi ci loxoom maanaam ngëpp jant bi maanaam loolu muy sàkku dana ci jot moo xam place la moo xam ndomb ak tànk la ak lu mën a doon bu fekkee nag borom ndomb ak tànk daa gént gis jant bi wàcc ci suuf amut benn leer maanaam leeru comme niñ ko xamee loolu ñaara dana tekki ak folliku dana tekki ak ñàkk ba tey ku gént gis jant bi mu dugg sa kër kooku ñaari kilifa gu mag gu fay dikk la wala boo nga am ak seetlu ci nitug yàlla ku fay ñëw ku gént jant bi di wax ak moom di fi yàlla yépp moo xam ay rab lañu moo xam yeneen mbindi fi asamaan ak jant beeg weer wi yooyu ko ci gis muy wax ak yow ñaari jàppal lam la wax mboolem lim la wax rek dëgg lay doon ndax ñoom duñu wax lu dul dëgg nit ak ginne rek ñooy wax lu dul dëgg ku gént di wax ak jant bi loolu dana tekki ak yëkkatiku dana tekki ak ubbiku ak daraja ju mag jooyam
ku gént yaari jant di daje maanaam lu mel ne di mbëkkante wala yu mel noonu yu loolu day tekki yaari kilifa yuy jàppante dana tekki yaari kilifa yuy jàppante ci zahir bu dee koo xam ne day liggéey wàllu kurus lu mel ni comme ni ko ñenn ñi dafa xeex ak yooyu lu mel noonu bu fekkee danga tëdd guddi gént gis yaari jant di daje yooyu ki nga bëgg a dajeel dana tekki borom daraja ki ngay xeexam dana tekki borom daraja comme yow ku nekk ci jafe-jafe moo xam dañ koo tëj kaso moo xam ay problème la am xam ay boro ko jatt moo xam lu mën a doon boppam daal ubbu na mu gént gis jant bi fenk jant bu fenk mooy jant bi génn ci subateel noonu muy génne leer nañ kooku jaaxle guy dañ la bu fekkoon ne ko ne ci kaso la gént ko léegi ñu bàyyi ko bu fekkoon na ku tawat la gént ko léegi mu jug bu fekkoon na ku faatu la nekk barsax nga géntal ko ak njéggal la ci moom bu fekkoon ne sëriñ buy ñaan la aajo moo xam tasxiir moo xam xamal lu mën a doon gént lu mel noonu ba tey aajo juy faju la ku gént di wër jant bi ci asamaan si te gisoo ko loolu dana tekki ak jaaxle gu dañagut dana tekki aajo ju desee faju yoo xam ne des na fajoogun ba tey nga jàpp ne masalan jigéen ju ëmb ndax bari na maana jigéen lum ëmb te lu bare bare suñ borom di ko misaal bu dee doom joo xam ne borom martaba lay doon wala kilifa lay doon ñaare ba amee ak seetlu tuuti dina am ay gis-gis yu muy gis yoo xam ne am na la ko suñ borom di junj ci lam yor te loola bari na ay xese yu bare bare yoo xam ne nit yàlla yi nettali nañ ko ci bañ tollee foofa xam na bañ guddal moo tax waaye daal ñaare jigéen ju ëmb bu fekkee ba tey dafa gént gis jant bi ay biddiw wër ko ba tey loolu dana tekki doom joo xam ne borom daraja lay doon ak kilifa lay doon fa yàlla ñuy liggéey tur yàlla nag dana bari lu muy gis jant bi ci ay melo yu wuute ak ay tolluwaay yu wuute ndax ñaare li ëpp li muy gis ñaare li nekk ci asamaan si lay doon ki nga xam ne day liggéey tur yàlla mel na ay biddiw wala di yéeg ci kaw di yéeg ruu gi yéeg ci asamaan si wala ruu gi yéeg ci ci weer wi wala ci jant bi yu mel noonu ñaare kii liggéey tur yàlla yu mel noonu dana bari lum koy dikkee kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci gént jant bi muy tàkk-tàkk nag yu mat a jàpp ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak vidéo yi ngeen koy tasaare ndax mel na ni bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu